léegi duma wane vidéo bi mais vidéo laa def moom laa leen di tegal déglu leen. kon deena sul neen ko Adamo nag mooy live naa ba pare Californie deena sul neen ko Adamo nag mooy woote waa Gàmbi di wut lum am ci man ñam dal yëpp suma ay xale leen man kenn duma xam bañ ma kenn duma xam xeex ma. maa la ko wax si te su may mbokk ku ci nekkul ci daara ja nekkoo ci bureau yaa nga toog sa kër. wallaay kenn du wili pande sa morom. wallaay ndax tere dafa fort. te ngar mi du lu ñuy jënd alal sax pour mu riche ak xam-xam day nekk ci gor. te nag ndeysaan jëri ba ca waalo Alsaan Samba Yaasin sëti Birane Jama jàngo baa ngi nii. léegi comme laay fi Adamo yépp acte la ma koy tëggal scénario acteur bu mag bi. damay woo suma benn taalibe boo xam ne maa ko jox wér la ñoo bokkoon école. ne ko nangul ne dama la biiral ba pare defuma suma responsabilité. muy benn ñaareel ba day mel ni appel bi. bi ma nekkee Sénégal la te septembre laa fa génn 23 septembre laa ñëw Amérique ba léegi nii 9 mois la te xanaa boobu biir bi minimum war na mat 3 mois. muy 12 mois amul xel loolu xeluwul mais Adamo du jëli parce que mbaam la léegi xale bu jigéen bii laay woo ñaan ko ci njëkk ba may ma ko ma door a def enregistrement ba pare seetlu leen enregistrement bi jigéen bi moo ko waroon enregistré mais suma ordinateur bii may woowee ndaw si ci laa defee enregistrement bi man maa enregistré suma bopp appel bu ñu enregistré da nga koy xam Adamo mbaam la nelaw la xamul dara ci àddina dafay intimider nit ñi di tiital rek. bondi baa ngi nii live bi mu ngi wàcc de Adamo ngi boole rek pour mu dagg yéegal leen ko ci kaw. hello salaamaaleykum. waaleykum salaam. Seyda na nga def mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi di Cheikh na nga def. alhamdulilah. I need a favor from you. What kind of a favor? xam nga boroom xam-xam dafa wax mu ne fa xataw li cheikh aqwamu mu ne njuumte sëriñ bi moo gën a yeey taalibe bi bu dee xam na lan la sëriñ bi di def. yonentu wax ne jàngale jar na lu ne. partagé leen tapoté balaa live bi di dagg su daggee du ci man. maa ngi lay gëñal ci Cheikhu Tidiane mi ñu boole. lii ma lay bëgg a def loo jubluwuma ci lu mooy jàngale. dafa am benn mongol bu nekk ci internet bi. mongol waaye tabaat day. comme ci jotee rek dem sa famille jëli nangam jaxase fen nit yi duñ xam dëgg. so mu nekk di call around people di investigate about me. ma ëpp ko xel ëpp ko ñaan ëpp ko may yàlla dalaleel ma ko léegi dama ko bëgg a tegal scénario boo xam ne dara amut ci. pour mu tegal ko ci askan bi ngir nit ñi xam ne du lu mu wax rek dëggal. pour nit yi xam ne mbokk mu baax du yàq mbokkam. pour nit yi xam ne intimidation am boobu it won't pass. la ilaha illallah. waaye tam pour mu xam ne sénégalais bu xam boppam am valeur doon sénégalais duñ jaar ci sa moromi sénégalais yàq la. te muy waaye Gambie ni duñ ko defal kenn. allez Gambie. yeah so for this reason if you are convinced looloo tax ma ne dama bëgg a comme dama laa call later. nga vidéo la yéen a ngi gis. man yow de musa am affaire xam nga. waaye damay bañ ñu génnee live vidéo la lii yëpp naa ko monté xaaral ma pause ma wax. vidéo yëpp def naa ko scénario monté ko. seen bës dina ko teg. Sénégal bës dina ko teg. people 221 dina ko teg. ndax ñu tardé TikTok bi dem YouTube seetaan ko. Gambien du yàq moromam. Sénégalais bu baax du yàq moromam te Adamo fi mu dal baaxul. dama ko ëpp xel ëpp ko xam-xam gën koo bandi gën koo capable te man ku ma xam séq kook man danga may bëgg munoo ci dara kenn du xam Cheikh Ahmed yàq ko ndax xol bu rafet beeg jëf ju dëggu ji may jëflanteeg yow loolu amul. ba pare li gën a neex démb laa xam li yëpp balaa Adamo di live muy live ma di ko seetaan di ree mu pare ma tëdd nelaw yeew sangu julli def li ma war a def ba pare live patience boobu Adamo amu ko. ndax bu teyoon vérifier information xam ne lii du dëgg mais ñu déglu vidéo bi ba mu jeex xam nga da ciy baax na cas bi ngeen di seetaan may commentaire ngeen di seetaan day neex daal di ko yàq. so dañ ko wax na comme ne maa ngi woon Dakar
xam nga bu ma jógee ko Gambie ba léegi it was September ëpp na 9 months ku si biiroon wasin waaye maasi aada mongol bi amuñu xel they don't think outside the box especially when they are nervous and they can deal with my shit xam nga lu ma min léegi da ngeen am intérêt ci ma analyser ñu jàll ci audio bi wala ma bàyyi vidéo bi mu daw ba jeex vidéo bi li ci des 2 minutes la man ni ngeen bëggee kaa bi rek laa koy traité da ngeen bëgg ma wan leen 2 minutes yi des wala ma jàll ko dem ci audio ba nan ngeen ko bëggee audio bi ok oh ma bàyyi mu dem wala ma dem ci audio bi ma bàyyi mu jeex d'accord yéen a mën a toppoo kaakaay